Samba yaa ni ngaan laale baaxu ko jàmbaar yaa ngay waaja laale le 16 février ci arène nationale mbokki amateurs yi Albourakh Events moo ñëwaat ci deuxième journée di saison 2024-2025 Albourakh du ñu def lu ndaw mukk pël bi la ñu jël daal di koy booleeg njaagoon Ama Baldé doomu Falaye Baldé l'enfant chéri de Pikine moo war a jàkkaarloo ak Émile François Gomis xale bi nga xam ne amagul benn défaite 13 combats 13 victoires bu jugee Parcelles lépp jóg xeexu njaago day jeexam du jeex nañ ko laaj pël bi waaye mbokk yi beneen grand combat bi war a am ci bés boobu ci diggante Lac Rose le Cobra de Fass l'enfant chéri de Ndakaaru moo war a jàkkaarloo ak Liss Ndiago or bi doomu jàmm gën cey boobu combat arbitre bi laa yërëm mbokk yi bés boobu la doomu dangu di jàkkaarloo ak Caatu Yoof le duel des Lébu Ñang Baalo dina fa jàkkaarloo ak Nandi Fall ndigal jàkkaarloo fa ak Bulldozer Mbacké Faye jàkkaarloo fa ak Soq bu ndaw loolu yëpp nag mbokk yi ngeen mun ko am en live pay per view ci seen affiche.com ñi nekk Sénégal 8000 francs la ñu ko mën a jëndee ak les paiements locaux waa diaspora bi 15,99 euros donc Albourakh ne sama sponsor leader du kenn ku dul Sunubet port autonome de Dakar Gino Weli mi xew ci jamono Sénico La Lonase Patisen Sips Cracks chocolat Dilia thé Flécha dibiteri Uba huile Jador les bouillons Adja entrée supporter 6 000 francs amateur 15 000 francs loge 25 000 francs annexe loge 75 000 francs cey Baye Ndiaye war na fas wi te dootu ko wàcc ba mukk jaarama Albourakh alhamdulilah ahousubillah bisimillah ini wali yàlla jërëjëf Serigne Touba Khadim Rasoul jërëjëf Alaaji Malick jërëjëf Limamou Laye jërëjëf Baye Niass jërëjëf Cheikh Omar Foutiyou Tall maa ngi gërëm kilifa diine yëpp di gërëm këru diine yëpp di nuyu waa Grand Yoff parce que man lu ma am Grand Yoff moo ma ko may man awma dara boo génnee Grand Yoff sama loxo rek mooy teg naa jeexal awma dara fii ngeen toog nii fii lañ ma ngéntee fii lañ ma ngéntee kon man doomu dëkk bi laa triste wu ma sama yaay moo juddoo kanaalu Grand Yoff man ma juddoo fii Màkk 2 bàjjen maa ngi lay nuyu fii laa juddoo fii laa yoroo fii laa màggee kon man du ma accu jër yi du ma juddu joono man fii la ma dëkk di bëggee waa njaaram yëpp di gërëm waa njaaram yëpp Sambe Baye Malick Samb maa ngi nuyu ñoom ñëpp di nuyu ñoom Jili Samb Yaram Samb Papa Boole marché Ndoumbé Diop kër gu mag kër Seex Babacar Diagne sama xarit ak Papa Séni maa ngi nuyu ñëpp di nuyu Abou mécanicien di nuyu Cheikh Faye Kébé di nuyu Sadio Kébé di nuyu Amad Tidiane di nuyu Digo di nuyu Do ñoom ñëpp ak ñoom Soliba sama ndaanaan ñoom Kabanda maa ngi leen di gërëm bu baax a baax waaye di nuyu ñoom yu waalo sama goro ak Khalifa maa ngi di jaale Fourière bu baax a baax di nuyu waa doole di leen gërëm di nuyu Albarka Keena di ko ñaan yàlla mu génn ak sama bàjjo waaye nag tey leaderu Grand Yoff bu mag teew na muy Am Ndiaye borom marché Grand Yoff Ama Ndiaye loo xew la day ñëw nit ku baax la tey gis ngeen ko mu dagg liggéeyam amul sax jot mais daa dagg léppam ñëw di génne alal bu bëri diñu ko jox mu ne ma Saliou bul tiit bu ragal yow doo ragal yow ndaanaan nga yow doo ragal yow Baye Fall nga waaye bul nangoo nekk bandi ndax bandi baaxul ala bënni bandi baaxul Baye Fall moo baax ak yërmande ñu ngi siyaar bëggee Baye Fall yi ay ca mbër bëggee nañ la bu baax nuyoo bi am na solo xaw naa gudd nag li ci des bàyyi ko ba ci sant bi mais dañu jëm le 25 sa adversaire keroog bi ngeen jàkkaarloo mu am lu mu la wax mu ne amoo fitu jàkkaarloo xeex ak moom loo koy wax. man léegi laa tudd Saliou Mané mais ay temps Salif Mbaam laa tuddoon
dégguma ma ne léegi laa tudd Saliou Mané léegi laa ko dégg mais barke alxuraan maire ngi nii toog Salif Mbaam lañ ma doon booyee parce que sama yaay dafa ma ñëwaloon benn kilote bu ndaw bu ñuul gars yi ma fowandool xam nañ ko parce que lu ma mësoon dem su ma xeexee mu xotteeku mi ne ma man dama sonn quoi léegi baa ma tollu kilote bu dëgër ñëw ko ba mu dëgër ak benn t-shirt moom laay sol une semaine di xeex voilà yu dëgër yooyu laa doon puyee ak it su ma ñàkkee xeex di jaale maxulaa nag di ko jaale seen waa kër waaw di jaale waa kër maxulaa yëpp sama petit frère ni koo xam ne nitu yàlla la mun a ñeme woo xeex ak moom da ngay wor déggoo li ma la tontu xanaa dama ne la Salif Mbaam lañ ma doon wooye wala déggoo ma waaw Salif Mbaam luy Mbaam Pokola Mbaam si arène bi la ko déggee Pokola Mbaam si arène bi la ko déggee man damaa juddu raam ñu naan ma Mbaam nga voilà waaw naa la xamal benn affaire tey bu ma doon nekkaat beneen xeet xamal la laay doon njaago waaw lu waral loolu dafa sincère ma dama sincère ci làmb su fekkoon damay tourné waat doonaat beneen xeet kon damay préféré nekk njaago le 25 ban professeur Mané lañ mën a gis le 25 janvier ban professeur Mané mooy ñëw le 25 janvier di gis ngeen màq 2 bi ni ñu génnee yow Mbaye Babacar du ma la wax gis nga grand ni ñu génnee gis nga mbëri ni ñu ci jàppee gis nga solidarité bi barki Seydina Muhammad sama bakkan laa fas yéene teg ndam yàlla mooy ki ko yor looy teg man jaam laa moom laay ñaan nga ne looy teg sama bakkan laay teg billaahi wallaahi ma dee moo ma gënal ma daanu billaahi ma dee ñu suul ma wa rabbul kaabati moo ma gënal ma daanu bu fekkee dama nar a daanu waaw si diggi géew bi waaw su ma daanoo ba bare yàlla bu mu indaale ruu parce que ñaanu ma yàlla daanu billaahi wallaahi garaan jaral na ma lépp loolu sama koñ bi màq 2 gazelle frontière Réal Daaru Doole xaar yàlla si millénaire Arafat gangi lew na asalem Grand ba yaakaar billaahi wal kitaabi jaral nañ ma dee ñëw ñu indi sama koor moom ma gënal ma daanu parce que si c'est lancé moo bi dañoo toll si fuutu lamb war a dem maa ngi ñaan nag maire yi fi nekk dëkk si koñ bi nga la yaay ku si julli bu la ñu fàtte ndax su ma daane di nga gis xale bu ndaw bu kontaan boobu ñu nar a kontaan jar na ma indi ndam li te ki may bëre sama nawle la ndam yàlla moo ko moom mais ñun ay jaam la ñun ñaan yàlla pour yàlla mais professeur nga ne nga dee moo la gënal nga daanu dimension combat bi ci carrière bi moo toll noonu wala Saliou Mané professeur Mané fi mu toll ci lamb moo waral loolu sama yaay moo ma njëkk wax ma dégg ni bis boobu dee nga moo ma gënal ma dégg ni daanu nga sama yaay moo ma ko njëkk wax maire bi musuma yërëm ndax nee na ma jaruma lay yërëm voilà ba pare xam nga ñaata combat laa bëri 23 combat laa bëri benn défaite loolu am na 15 ans ak léegi xoolal gars yi billaay 23 combat laa bëri ngay xool waaw 23 combat laa bëri benn défaite loolu ak léegi am na 15 ans xaw ma 16 ans loolu dafa yàgg man xaw ma défaite billaay wallaay xaw ma ko xam mu ñëw dama ko xamul man li ma xam mooy ma daan xale yi kontaan surtout moo xamante mi nga xamante ne mu ngi nii si kaw doomu naar faal doomu naar bi donc nga xam ne boo yëpp may faal aussi nekk asal si ko yàlla bi nga xamante ne papa alaaji moo leen jur billahi waaw wuy bi nga xam ne nii waaw Grand Yoff nekk na si waaw wuy la ñu gis mburu Grand Yoff yëpp bëre ñëw taat waaw ku ci mel ni ñami waaw Zarko bari waaw et sama tuuti waaw tey nga war a ñëw bëre yaatal li nga xam ne nii moom mooy yóbbu dimension combat bi fan la toll ndax tey Grand Yoff dafa nekk si dynamique bu doy waar déggoo li ma la wax xam nga ñoom dañoo jóge si victoire daal ko Grand Yoff man li ma la wax dafa gën a tëgg loolu dama ne la su ma nee daanu jour boobu noonu ma dee ñu di sama kaw ñu suubi ma dëkk bi jaral na ma ko Grand Yoff jaral na ma loolu su ma sañoon Grand Yoff mooy gën a tedd si dëkk yi c'est parce que man aw ma benn titre fii laa am man ku ma bëgg man képp ku ma bëgg na la leer ne bëgg nga ku yeewoo ci koñ bi ku juddoo ci koñ bi ku yeewoo ci koñ bi billaay ñi ma bañ da maa xamul rek mais ba ñu bu ma xamoon dina xam ne man dëkk bi rek laa bëgg te dëkk bi jaral na ma lu ne waa ji moo xam benn affaire fii laa nga quartier bi barki Seydina Muhammad buy taw bu asamaan bi xiinee damay génn sama néeg tëj sama budd wàcc si mbedd bi parce que à tout moment kër mën na fees ma dem ngacc par kon man bàyyi faalu koñ bi laa ku ma bañ da ngaa xamul rek Saliou Mané nga doon champion biir Grand Yoff ñi nga lim nii ñi Badou wax nga njëkk leen bëre muy ku mel ni Papa Bari ak Zarko li ma lay wax xam naa si dara jour ban lay tuddee professeur Mané yow ak ki nga xamante ne mooy booy saraxule yéen a doon bëre nga ñëw sol costume daan ko pare taxawaay professeur xawoon a génn ci làmb ji ñëwaat
mais keroog ñu gis sa signature yow ki nga xamante ne yow Boy Baldé nga ñëw am li nga koy jaay mooy affaire intellectuelle moo war la ni lamb ji dépassé sa na foofu wala dafa am li nga xamante ne moom nga koy incarné ba jour bi nga indil ko affaire undu à part mbaam bi waaw affaire mbaam bi loolu c'est le sang qui parle direct day wax loolu sama deret la nekk mënu ma ko ji kon mbaam laay mos a doon man bëgg ma sax nekk noble man mbaam moo ma jik comme ça ma nekk ci quartier bi nekk seen mbaam bi leen xëyal di leen kontu parce que ñoom ñoo ko yëngu si man mais nante bi ma doon tamit bul fàtte ama ngi nii am njaay du ngaa ko fii la nekk géré marché lumbu kenn du jooy lépp mu teg ko si axe ku yoroo si keppaaru ñuy war ngaa mën a muus kon su ma demee ci digg géew bi dama koy teg si axe mais lenn laa la xamal de mooy lan lenn dinaa la ko xamal de mooy lan bis bu ma jàppee ngeen bu Boy Baldé ñëpp xam ne ak maa waale boo jàppee boo jàppee su ma jàppee ngeen bu Boy Baldé ngeen bam kon keroog da nga ko doon jaay ni da ngaa waane moo tax nga ñëw di ko tegal affaire de intellectuel xam nga li ma lay xamal mooy man bëri naa 13 combats yoo xam ne kenn ku nekk ni ma la daanee bokkul seede baa ngi nii kii moo ko fekkee kii moo ko fekkee kii journaliste de combat yooyu yëpp da ko filmé mu ngi ñëw na stade 13 combats yoo xam ne kenn ku nekk ni ma la daanee bokkul ak ni ma daanee sa morom fii mooy Grand Yoff di ñi ñooy doomu Grand Yoff kon xam nga ni mënu ma fi fen xam nga ñaata combat mbabat laa fi bëre 36 combats mbabat 36 victoire ñu ngi nii su dee fen kenn waaye dëkk bi jaral na ma lépp sama doomu dëkk laa toogal su ma fenee ñu ne ma fen mais mën nañu xaar combat bi gaaw wala da nga koy cons combat bi du gaaw dama ko waxoon ne ko du gaaw combat bi mënul gaaw xam nga ndax loolu man dama gëj ci arène nationale te ba pare gars yi ñoo ne ma dëgg la mën nga daan mais dafa cons di wane sa bopp si sa lancé moo fa man benn affaire rek laa lu def si làmb muy affaire bu bandi kese laa lu def si làmb mais loo xalaat si làmb dama koy def yootu discipline bi indi ko teg ko si yoon parce que Serigne Bamba donc kon làmb ji moom mënul gaaw parce que dañuy gooto parce que gars yi faaw ñu am lu ñu waxtaanee dama naa ñëw jàpp rek daan nit ñi ñëw tëdd nelaw mu jeex mais bi ala bana dañuy toog jël suñu temps di def gooto yàqu ndég jërë ngeen jëf mbokki Grand Yoff ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal bu baax a baax professeur Mané maa ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay professeur dañoo gis sa signature contrat yaag Boy Baldé ne combat am yëpp musu see arrière ginnaaw loolu la wax ngay bëre koo xamante ne nii nee na comme ba mu dalee bëre ba léegi musul arrière mbër ginnaaw lan lañ mën a xaar ci jour boobu bu la Boy Baldé arrièreul ginnaaw bu la sëkkatalee ma profité si loolu rek sama bàjjen sama tata Angel Fall dafa ne ma combat bi man Angel Fall maay sa bàjjen te xam nga ni bàjjen mooy bàyyi bëy nag bu amee bàjjen gaynde mënu koo jëfandikoo kon kooku du ma jëfandikoo waaye ki fekkee loolu te mu seede ko mooy ngaala mi nga xam ne mooy suma ginnaaw mu fekkee loolu seede ko ba fa def ay preuve yu leer naññ si loolu wan ma gis def ma dégg kon ngaala gàcce ngaala ma mais Angel Fall kenn du yow Boy Baldé bu neexee yàlla gis nga biir géew bi xam nga buñ ko tëjee arbitre central bi moo fay nekk ak man ak moom ñun ñett ñoo fay nekk bu sibilee génn jéngi dañ koy dagg war a dox daje déglu leen ma lu fay dagaam jiñ leen ma ko man nii maa ko def loolu la demee ayca di gërëm monsieur le maire ma Diop maa koy gërëm bu baax monsieur le maire ma Diop le premier magistrat au niveau des Grand Yoff ñëwoo mais am Ndiaye teewal na la du ragal doomu Grand Yoff fu ñu nekk day ñëw jël xaalisam ak dooleem ak temps def ko ci di gërëm Alhaji Oumar waaye nag maa ngi nuyu sama président Igiri Mbaye Babacar mi nga xam ne mooy président Igiri Grand Yoff mbooloo tey mooy suñu njiit lépp lu ñu yomb Mbaye Babacar moo ñu ko yombal kon ñu ngi gërëm suñu président Igiri Grand mbooloo di gërëm Issa Dieng maa ngi koy gërëm bu baax a baax ak Jili Samb waaye maa ngi gërëm Ndoye Lumière mi nga xam ne def na ay preuve am taxaw nañu bu baax a baax di gërëm Nabi T-shirt maa ngi koy gërëm di gërëm sama yaay muy yaayu Sadio Kébé parce que yaayu Sadio Kébé mère Oumy tey jii mère Penda tey mooy suma yaay loolu jarul sax laajte parce que ndeysaan day jooy ngir man day ñaan ngir man mais daf may taxaw ngir man yaa ngi dégg di ñëw di gërëm yaay ñoom Baba may mère Seynabou ak ñoom Baba ñoom bébéroon maa ngi leen di gërëm bu baax a baax ak ñoom Alaaji mère Seynabou maa ngi koy gërëm bu baax a baax waaye tamit maa ngi gërëm Lamine Ba taxaw na si samay combat Lamine Ba maa koy gërëm bu baax a baax di gërëm Ibou Konaté tamit taxaw na ci man Cheikh Faye moom du ma ko gërëm parce que ba ma ñëwee tubéy bu ma njëkk sol grand Cheikh Faye moom ma ko jox moo tax ma ne ko ki lay wax naan la bàyyil sa rax ngaaka la bu amoon rax bu mel ni man da koy téye bu nekk ngaaka ñoom bu ñu ko amoon dañ koy téye mais daa am ñoo xam ne duñ dem bëgguñu ku dem
yaa ngi dégg dañoo bëgg dagg jeng mais bu nekk nga xam li nga liggéey bu ko yàq si heure bii nii kon donc maa ngi woo King Saliou maa ngi koy woo bu baax a baax di gërëm les journalistes may ma gërëm les journalistes di gërëm les journalistes mais maa ngi gërëm sama géwél yi bu baax a baax ndax def nañ lépp ku si mel ni borom asiko yi Fallou di gërëm Cheikh Taaru bi nga xam ne nga jóge ba xaar yàlla ak gars yi di gërëm Modou Ba mais Idrame gis naa sa yóbbante maa ngi lay gërëm di gërëm Zarko Papa Bari di gërëm Kulumba ak sama bàjjen lawbe yëpp maa ngi leen di gërëm mais di gërëm Dame Diop mi nga xamante ne tey si koñ bi fii Dame Diop moo ma fi yar mais yaa Salifonde mooy suma mam kon donc ak Papa Diop di nga xam ne moo jur ñoom Ablaye Diop ak ñoom Dame Diop maa koy gërëm di gërëm ñoom Abdoulaye kër gi mu dendal nga xam ne papa Abdoulaye teg si la doon dawal man maa ko doon nettoyé otom ak xaasim suma xarit nga xam ne moom laa ñi am xarit Abdoulaye kooku la bokkal ndey bàyyi kon xam nga ne man fii laa dëkk li may wax nii booy fi nekk nii xamuñu ko naan ñu li may teg nii ak ndax ñooñu yàgg na yaa ngi dégg di mais nag tige yi nga xam ne mooy dem làmb wax na déglu leen ma bu baax tige yi 2000 lay jar mais man damaa maye lépp 1 million 600 la ñu jël si ay tige pour ñëpp dem stade damaa bëgg 1 million 600 bi ma jënd c'est pour les boy Grand Yoff yi te Ama Ndiaye bi am na ci taxawaay jàpp na ci bu baax a baax dina ko gërëm ndax mu ngi yokk doole ma ne mafia caak rek soo bi tamit gaa yëpp ñu ngi leen di woo mais Youssoufa yu an gërëm naa la baax Kabanda sama rax gërëm naa la mais mafia mati bi ñoom Serifo maa ngi leen gërëm ñoom Badiane Ndeye Marie Papa Alaaji Sidibé Ousmane Sidibé mais di gërëm Ndéla Sidibé ak ñoom Rama di baam na koy Touré maa ngi leen di gërëm sama waa kër yëpp maa ngi leen di gërëm ndax ku leen jum ndax foofu laa dëkk tey kër Sidibé laay gërëm mais maa ngi gërëm Mamadou Sidibé sama mam bi nga xam ne génn àdduna tey moom fii bu ñemee dañ laa déy boo gisee ba heure bii ñu ma doon song ñëpp mënuluñ ma dara c'est parce que sama maam Mamadou Sidibé moo xaale yoon bi Papa Alaaji Sidibé ñu ma dëggalal sa bopp pour ragal su ma ragaloon ñu dal sama kaw mais Papa Alaaji moo ma dooleel ne ma pour ragal lu mu métti am na luñ dund loo xam ne suñu demee ba si kanam dinaa ko nettali si télé yi ñu xam ne am naa lu ma fi dund loo xamante ne Papa Alaaji xam naa may gërëm Lamine Sidibé di gërëm Ibou Bambara di gërëm Gangoos bi yëpp waaye maa ngi gërëm waa quartier bi di gërëm May Babacar di gërëm les journalistes maa ngi gërëm Tigo bu baax a baax Amady Yan aw ma sa fay mais ko ñu waalo waale xam leen ni gërëm naa leen njaago yi sama xeet boo xam ne moom laa gën a bëgg si xeet gërëm naa leen lawba yi maa ngi leen di gërëm waa Kébé maa ngi leen di gërëm waaye maa ngi gërëm waa kër ñoom Maxulaa di leen jaale di gërëm waa koñ bi yëpp ak ñoom Laasana Baas seen waa kër maa ngi leen di gërëm billaay ñoom Ibou Konaté papa Ibou Konaté maa ngi koy gërëm ak ay doomam giraay yëpp maa ngi leen gërëm mais maam Konaté sama papa maa koy gërëm alaaji Kébé maa ngi gërëm ñëpp ngeen daal waa pharmacie ba mafia bi nekk pharmacie ba combat bi seen combat la waa terrain école combat bi seen combat la waa ensemble ak waa Réal waa Daaru kenn du yéen da ngeen ñàkk ki ñaan lu ma def ñëw ngeen Daaru maa ngi leen di gërëm Aïda Koli di gërëm Ami Dieng Sala waaye di gërëm waa Xaar Yàlla ñoom Karamba di gërëm waa Arafat gi yëpp waaye mbasu kenn du yow maa ngi lay gërëm di gërëm waa pharmacie bu baax waa terrain école ñoom Paa Omar maa ngi gërëm ñëpp jaajëf journaliste yi kontaan naa ay cambër jaajëf sama limee Abdoulaye Diop DG maa koy woo di woo grand boole sama entraîneur Mor Kët xam nga Pape Ngom maa koy woo bata Sénégal dal seen kaw xam nga Yakuba bu ndaw maa ko gërëm mais Mor Seck sama entraîneur maa ngi lay gërëm ba si mobile ak Mor bu mag maa ngi gërëm bu baax a baax ak Ahmadou Bamba Khadim sama xarit wax dëgg yàlla kontaan naa gërëm naa ñëpp Samba yaa ni ngaan laale baaxu ko jàmbaar yaa ngay waaj a laale le 16 février ci arène nationale mbokki amateurs yi Albourakh Events moo ñëwaat ci deuxième journée di saison 2024-2025 Albourakh du ñu def lu ndaw mukk pël bi la ñu jël daal di koy booleeg njaagoon Ama Baldé doomu Falaye Baldé l'enfant chéri de Pikine moo war a jàkkaarloo ak Émile François Gomis xale bi nga xam ne amagul benn défaite 13 combats 13 victoires bu jugee Parcelles lépp jóg xeexu njaago day jeexam du jeex nañ ko laaj pël bi waaye mbokk yi beneen grand combat bi war a am ci bés boobu ci diggante Lac Rose le Cobra de Fass l'enfant chéri de Ndakaaru moo war a jàkkaarloo ak Liss njaago or bi doomu jàmm gën cey boobu combat arbitre bi laa yërëm mbokk yi bés boobu la doomu dangu di jàkkaarloo ak caatu yoof le duel des lébu ñang baalo dina fa jàkkaarloo ak Nandi Fall ndigal jàkkaarloo fa ak bulldozer Mbacké Faye jàkkaarloo fa ak soq bu ndaw loolu yëpp nag mbokk yi ngeen mun ko am en live
pay-per-view ci seen affiche.com ñi nekk Sénégal 8000 francs la ñu ko mën a jëndee ak les paiements locaux waa diaspora bi 15,99 euros donc Albourakh ne sama sponsor leader du kenn ku dul Sunubet port autonome de Dakar jus Noël mi xew ci jamono Sénico La Lonase Patisen Sips Cracks chocolat Dilia thé Flécha dibiteri Uba huile J'adore les bouillons Adja entrée supporter 6000 francs amateur 15 000 francs loge 25 000 francs annexe loge 75 000 francs cey Baye Ndiaye war na fas wi te dootu ko wàcc ba mukk jaarama Albourakh